أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر وإذا جاءهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله bu ko defee buur ne mi ngi wax ci waa Makka ak ni nga xam ne moom lañ doon tontoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ku mel ne Abu Jahl ibn Hishaam moom ci boppam moo tax mu ne weesa jaadhum dem dikkal na leen ayatun bay na tegtal benn kimtaan boo xam ne dafay tegtale dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaalu dañuy wax ne lan noomina duñ gëm mukk nga xam ne waxut laa noominu waxut lam noomin waaye lan noomina la wax loolu mooy duñ ma sa gëm xataa nuutaal may ba ñu joxe bi misli ma awtee ci kem lañ joxoon rulu laa yonent bi yàlla yi maanaam Abu Jahl ibn Hishaam bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé na xoote dafa wax ne suñ néeg ak néeg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam suñ famille ak famille yonent bi ni ki lu mel ni Banu Masum ak Banu Haasim mu ne naka jekk ñoo daan tolloo kenn daawut ci raw sa morom kon nag léegi ñu jekki bam yàgg ñu ne Banu Haasim xam nañ ab yonent duñ nangu mukk yonent Banu Haasim lu mooy ñun itam dañoo xam ab yonent ñun itam ndax Banu Haasim gënuñ ñu ci dara xëppale xuñ ñu ci dara kon nag duñ mën a xam ab yonent te ñun xamuñ yonent ne leen nag bu leen gëm mukk lu may bata nga xamee ne ñun ci suñ bopp jëkki ne ba ñun itam ñu xam ab yonent waaye feeg xamuñ ko xa yàlla yónni ci ñun su boobaa Muhammad mi buñ ko gëm bor nag ne allahu yàlla alamu mu aji xam xaytu yañ xalu fan lay def risalati ak yonentam yàlla ci boppam moom ci boppam moo xam fan lay def ak yonentam ku ko neex la koy jox te yonent gi boo ko seetee loolu luñ pare xoon la bu yàgg su ko defee nag buur ne sa yu ci bu dana jot la si na ñi nga xam ne ajra moo kàccoor nañ maanaam bon nañ wala xéefar nañ danañ leen dana leen jot saxaarun ay toroxtaane xendalaayu fa yàlla wasaabun ak mbugal sadid mu metti bi ma kaanu ci sabab si la ñu nekkoon yam ko roona di ko fexe yàlla ci boppam moo xam fu muy def ak yonentam ak kam ka jox yàlla moo ko xam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne weddi nañ ko ñooñu dee toroxtaane dana leen jot ci yàlla te am nañ mbugal mu métti ci pexe yi nga xam ne ñi ngi koy fexe ngit bëgg a fay xoote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que Abu Jahl moom lépp lum xam ak lépp lum man rek def na ko pour ne yonent bi du jàll bu ko defee ne buur na nag fa man yuridi képp koo xam ne kii namm na ko bugg na ko laahu yàlla an yahdiyahu mu jubal ko yàlla ku kum bëgg a jubal rek yasra dana hubbi yasra dana leeral sadrahu danam bi lil islam ci islam yàlla ci boppam képp koo xam ne nar na laa jubal dafay jël leer sànni ko ci xolam su ko defee daal di ko hubbi comme numéro de ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ci boppam bu bëggee jamal jubal ab jaam dafay daal di sànni ci xolam ak leer bu ko defee xolam ba daal di hubbeeku njuba yàlla gi nga xam ne ñëw na kooko daf koy nangu mu ne ñu ne ko ndax loolu xam na mandarga moo xam ne koo xam ne mu ne waaw jamono boo xamee ne gis nga waa ji muy soril boppam lalya nga xam ne jamono bu nekk muy julli guddi wala jamono bu nekk mu nekk ci lu baax su ko defee muy pare àllaaxira nga gis ko mu dëdd àddina jublu ci yàlla xamal ne loolu mooy mandargaam kii leer googu ñu wax ne
yàlla fa koy sànni ci xolob jaam kooku moom xam na ko wa man yurid képp koo xam ne kii nam na moom yàlla an yu diloo mu réeral ko yaay xal dana def sadrahu dënam day xat muy lu xat mooy xolam dafay nekk lu xat koo xam ne kii yàlla daf ko nar a réeral kooku yàlla dafay def xotam muy du xat su ko defee nga xam ne lépp luñ ko mën a jox ci njubatim kooku du ko gëm kaana maa yasaadu dafay mel ni koo xam ne kii dafay xiig rek fi sama yi ca asamaan kasaalika naka noonu yajhalu lay defee risa laahu yàlla risa bakkaar xalaal siina waral ñi nga xam ne laa yu'minuuna duñu gëm yàlla daf koy noonu lay defee bakkaar ci ñi nga xam ne duñ gëm yàlla wa haasa lii nag siraatu rabbika moo yoonu sa borom mutaqiman wujaaji jub boo xam ne xamut lenn loo xam ne lu dëng-dëng la xad fasal naa leeral na ñun yàlla ayaate laay li qawmin ñeen ñi nga xam ne yaskuroona danañ waadu ndax ñoom ñu ragal yàlla lañ lahum ñooñu de xam nañ ñeel na leen daaru salaami kër ak jàmm ca àllaaxira inda rabbihim fa seen borom wa huwa moom yàlla waliyuhum moo aji seen méngoo bi ma kaanu ci sabab la nga xam ne nekkoon na yaxmaloona di ko jëf borom bi tabaraka wa taala moo xamee seen ak njub mbire ngi nii ci Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu Seydina Omar dafa hebal benn xare loo xam ne ni toll na ci 4 junne jëmee leen nag ca réewi xajam ya su ko defee ba nga xamee ne dem nañ ba àgg xam nañ fa ay weer yoo xam ne ña ngay xare waaye nag seen nganaay daal taxul mu man li nga xam ne moom lañ bëgg dem nañ ba àgg ci benn barab boo xam ne tata joo xam ne ji ju xaaru la moom lañ xamee seen buur ba nag jigéen la waaye ñi dem ca tata ja mënuñoo fexe ba hubbi ko ñi sax fa ba nga xamee ne sax nañ fa nag ndaw si benn bés fekk boobu ma ngi ca kaw tata ja ca kaw mu daal di yundoo ci saalam bi seen benn waxambaane boo xam ne bii daal jàpp na xolom ci mbëggeel su ko defee mu daal di jooy moom ndaw si la muy jooy kat mooy waxambaane we mu seen mooy ki mu bëgg looloo ko tax di jooy su ko defee mbooloo xam ne ko yow li ngay jooy lan la yow yaa ngi ci tata joo xam ne kenn mënulu ko dara arab yi seen bopp nekkoon nañ di xare ba réew yëpp ñi mokkal leen yow xeeg si nañ ci sa tata munuñ ko hubbi kon lan ngay jooy mu ne leen léegi damaa gis aw waxambaane ci saaba yi waxambaane yoo xam ne fokk si rek dana jokkoo moom wax ak moom su ko defee ñu ne leen waaw waxambaane yooyu loo gis ci moom mu ne leen da ngeen xam su ko defee moom ndaw si mooy buur bi de waaye dafa daal di yónnee nag ci waxambaane yooyu nga xam ne kenn la ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag léegi de man dama xam soxla ci yow damay laaj nag nan laay mën a def ba jot ci yow wala ñu jokkoo ndaw si ne ko ñaari bu ko defee waxambaane mi ne ko ñaari tata de moo fi ne tata ji mi ngi ci bitti ñëpp di janoo moom juneen tata ji nag tata baatin la ñaari tata yooyu fokk nga hubbi ko su ko defee bu boobaa ngay doora mën a egsi ci man su ko defee mu ne ko tata ji nga xam ne moo nekk ci bitti moom te mooy tata ji ndaw si ne tata mooy tabax boo xam ne ki ko moom bu ci xasee dugg amul lenn lu muy ragal kenn mënut a yéeg ba àgg si ci moom kenn mënu koo toj tey boo ci jamono bal sax du bënn loolu mooy tata buur yi añ daan ko am boo xam ne bu geer xamee rek ñu dugg ci seen ak njaboot su ko defee mu ne ko tataay saahir ji dee moom ji nga xam ne mi ngi feeñ moom mi ngi nii hubbi naa leen ko lan mooy nag tataay baatin ji nga wax
te daju nëbb ji jaan la mu ne ko mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu muhammadu rasulullah mooy nga dugg ci lislaam su ko defee bu boobaa sa xol bi mucc na mu ne ko waaw mu ne ko waaye nag man nag ab buur laa te fi ma nekk kuñ màggal laa fi du ma dugg ci lislaam mukk lu mooy dama ciy dugg ci koo xam ne ku màgg lay doon ci lislaam su ko defee ba loolu xamee ñi jë tegtal ko Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhu fekk booba Abdullah ibn Umar moo jiite xare bi su ko defee biñ ko waree Abdullah ibn Umar mu ne ko yow gone nga man li ma bëgg mooy ki nga xam ne moom laa bëgg a jébbalu ci moom kooku kenn du ko faree kaw ci lislaam ndax man ab buur laa kon nag ki gën a màgg rek laay duggee ci loxoom ci lislaam bu ko defee ñu ne ko waaw léegi xalifatul muslimina baa ngi fi mooy xalifa bi mooy Seydina Omar ibn Khattab fekk booba daf leen xebaloon ci xare bi waaye Seydina Omar moom booba ma nga Medina su ko defee mu ne waaw bon nag fokk si ngeen yóbbu mu ba ca kooka ñu dikk ba Medina ba nga xamee ne taxaw nañ rek ba mu jënoog Seydina Omar ibn Khattab Seydina Omar ibn Khattab ne ko mu ne Seydina Omar ndax yow xam na kenn ku la gën a màgg mu ne ko waaw xanaa yonent bi de mooy ki nga xam ne moo ma féetee kaw moo ci lislaam mu ne ko te kooku laa bëgg a jébbalu ndax man li ma bëgg ki may jébbalu na doon koo xam ne kenn du ko raw ci lislaam su ko defee Omar ne ko waa bon nañ dem ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ndaw si mu daal di dem ba ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah daal di jël ñaari loxoom teg ko ci ñaari bunti ne xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ne yow yonent bi man de dugg naa ci lislaam léegi nag su fekkee ne suma jébal gi yàlla nangu na ko maa ngi ñaan suma lislaam bi dara loo xam ne fay wute ndigal ak yàlla bum ci takk su fekkee ne suma lislaam nangu na ko daal dama bëgg yàlla na ma jël léegi fi mu waxee loolu rek yàlla daal di jël roxom rek ndaw si daal di génn àddina ci taxawaay Seydina Omar ibn Khattab keroog foofa jooy na fa jooy yu métti waaye seen nga képp koo xam ne kii ci daayiratu saadati la bokk ndaw si bi muy gis waxambaane woowu booba moom mbiram àddina rek bakkanam moo ko bëggoon comme ni nga xamee ne góor léeg-léeg mu gis jigéen ji toj xolam waaye léeg-léegi dem jigéen gis góor gu toj xolam moom loolu rek la woon waaye bi mu ci duggee def it rek seen nga màqaama mi mu ko may ba nga xamee ne dem na jébbalu na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gannaaw bu yonent génne àddina la te terewut nangu nañ ko njébbalam lam ñaan foofa ni ñu daal di ko may bam génne àddina ca foofa Seydina Omar daal di digle ñu daal di ko sang ko waajal ko lépp dem suul ko Baqiya ca sagi Medina ya kooku noonu la def wàcc fa am nguuram noona ngir nguur gi nga xam ne fi maqaadi sidiqin inda malikin muqtadir nguur googa moo ko gënal bu ko defee ne buur ne wa yawma nasruhum fàttalikul bés ba dañu leen fang jami'an ñoom ñëpp ñu fang leen ne le yaa masaral jinni yéen mboolem jinne xadi takk sartum bari loon ngeen lu ngeen ni sax minal indi ci jinne yi ci beewal goo xam ne doon ngeen leen beewloo wa qaala wax na awliyaahum way méngoo seen ñoom jinne yi ñi nga xam ne topp nañ leen mi ne indi ci jinne yi mi ne indi ci doomu aadama ña ngi naan rabbana yow suñu borom itam ta bànneexoon na ca àddina baadu naa lenn ci ñun bi baadi ñeexal leen na am na ci ñenn ci ñun ñoo xam ne ñoo doon bànneexu ci ñenn ñi wa balax naa léegi nag yow yàlla jot nañ ajala naa suñu xàpp allasi bi nga xam ne ajalta la naa xàpp nga ñu ko xàpp bi nga xam ne xàppaloon nga ñu ko mooy bés penc léegi jot nañ ci bés penc ñëw na xaala daal di wax moom yàlla ci boppam daal di wax ci làmmiñu malaaka yi
ne leen yéen de naaru safara maswaakum mooy seen saxawaay xaalidiina mbir mu ngeen way beel fiha ci moom ila masha allahu lu may lu soom na yàlla yéen ñëpp safara ngeen jëm lu mooy loo xam ñoo xam ne soom na yàlla maanaam ila masha allahu lu mu jëne ila man sha allah lu mooy koo xam ne soom na yàlla ina rabbaka naka sa borom ina rabbaka naka sa borom hakimun aji xereñ la ci jëfteefam halimun aji xam la hit ci bindeefam wa kazalika naka noonu nu wali la ñuy méngale ñenn ci ñoom ci ñenn mi baadu zalimina lenn ci way tooñi baadal lenn bi ma kaanu ci sabab su la ñu nekkoon yëkk si boona di ko fàggu yaa masarat jinni e yéen mboolem jinne wal insi ak doomu aadama alam yaatikum ndax dikkalu leenoon maanaam malaaka yi ñoo koy wax ci làmmiñu yàlla alam yaatikum ndax dikkalu leenoon rusulun ay yonent minkum yoo xam ne ci yéen lañ bokk ñi de leen xatte bu ko defee nag nga xam ne yàqsoona doon nañ nettali aleykum ci yéen ayaati suma aaya yi le wa yunsiroona comme ñi di leen waaree liqaa yawmikum dajeg seen bés bi haasa bi le xaaloo ñi ne say naa seede nañ ala anfusina ci suñu bopp wa qarathum daal di leen xot nag xayaatu dundee dundab àddina wa sahidoo ñi daal di seede ala anfusihim ci seen bopp waral seen bopp anahum ne ñoom kat kaanoo ne ko nañ kaafirina di way weddi maanaam yàlla ci boppam bés penci yéefar yi ñenn ci ñoom ñooy mbéngoo ñenn ñi léegi nag dañ leen wax ne waaw ndax yéen ab yonent dikkalul leen xoon yonent boo xam ne mi ngi jàng ci yéen laay yàlla yi di leen waare bés penci bu boobaa ñu ne ah léegi ne ñu ngi seede ci suñ bopp ne loolu moo xam na de su ko defee dund ba àddina bii na moo leen oot ñi daal di seede ci seen bopp ñoom nangu nañ ne xéefar lañ saalika loolu nag alam yakun mooy nekkut rabbuka sa borom moolikal qura di aja xalak dëkk yi bisul min ci sabab su tooñ goo xam ne fay baxoo ci moom wa ahluha ta ñoñom xaafiluuna way saagan lañ yàlla yónni na yonent yi yónni gi nga xam ne yónni na ko yonent yi nag daf ko def awlay ci moom ndax bu ëllëgee duñ wax mukk ne yow yàlla lu tere nga yónni woon ci ñoon ab yonent loo tax mu ne wali kulin ñeel na képp ci nit ñi darajaatun ay daraja maanaam seeni fayi tollu bi ma xamiloo te li ñu jëf moo xam xiw la moo xam xay la wa ma rabbuka de sa borom bi xaafilin da aji saakan bay ama yafaloona ci li ñuy def nit ñi ay daraja lañ borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi borom xalal yi ñooy kóllëre yàlla yi nga xam ne lu ci bëri ci jaam yi ñoom la ko dénk ndax wërsëg wi daf ko doxale ci ñoom pour ne nag ñi di xam doole nañ dimbale ñu néew doole ñi nga xam ne dañoo dëdd àddina ñooñ la yàlla def ñu war a nekk ay njiit jaatkat yi xëy ñooñu ñooy jaasi yàlla yi ci kaw suuf nguur yi ci boppam ñooy tekki ndeer yàlla yi ci kaw suuf juróom yile soo xamee ne jub nañ rek mbir yëpp dafay daldi jub su fekkee ne borom xam-xam yi jub nañ borom xalal yi daldi jub ñi dëdd àddina aw ci yoonu jub jaatkat yi ñoom itam nga xam ne ñooy jaasi yàlla yi jub nguur yi daldi jub juróom yooyu bu boobaa àddina bi dafay baax waaye nag su fekkee ne borom xam-xam yi yàlla daf leen a def ñu bëgg àddina lool su boobaa lañ waroon a digle ci lu baax duñ ko digle lañ tere duñ ko baax wala buñ ko defee da duñ leen dégg te la nga xam ne ña ngi koy def tamuy safaan moom loola duñ nangoo jëm sax du wax sa lu ci jublu mu ne jamono boo xamee ne nag borom xam-xam yi noonu lañ mel ñi waroon a dëddu àddina léegi ñu soppeeku bëgg àddina
bu ko defee jihaadkat yi ñoom commencé ñoo lépp lu ñuy def dañ koy gisal waaye duñ def ngir yàlla bu ko defee commerce yi daldi nay buur yi nekk di tooñkat su boobaa moom nañ xam ne àddina bi du jub loolu nag fi ne bari na mu ne borom xam-xam yi buñ bëggee ci àddina su boobaa nga xam ne mbiram àddina jëlal na leen lu ne mu ne bu boobaa buñ bëggee roy kan la ñuy roy duñ gis ku mata roy ku ñuy roy su fekkee ne way dëddo àddina yi ñoo de di xamem àddina su boobaa ci kan la ñuy tegtaloo soo xamee ne bëgg nañoo wax ne diw mi ku ko toppandoor da nga aw yoonu jub su fekkee na commerce yi ñoom ci seen bopp dañoo nekk xuruj kat su boobaa nit ñi buñ soxlaa ci kan la ñuy ñëw bu fekkee ne jaatkat yi dañuy gistal kon bu boobaa noonu lislaam yi kan mooy mën a xeex ak ñoom su fekkee ne buur yi ñoom ay tooñkat la ñuy mujj nekk tooñkat su boobaa loolu itam kan mooy mën a toppatoo peuple bi di leen kenn ku nekk nga jox ko xaqam loolu yëpp bu boobaa dara dootu ca am te loolu yëpp bu xamatul rek xam nañ ne bon àddina bi yàqu na war a bokk sa borom xani yu mooy aji xoomal soo rahmati mooy bërëm yërmaande ji ndax moo ne kataba ala nafsi rahma in yasa bu ko neexee moom yàlla yusibukum mu yóbbu leen yéen waa màkk yi ci xalak leen waaye taxlif tamu huutal min baadikum gannaaw seen maa yasaaw la ko neex su neexee yàlla yéen ñi fi nekk ñëpp mu jëlee leen fi bu ko defee huutal fi ñeneen kama ansaakum comme ni mu leen soteewoon min suriyati qawmin ngeen bokk ci doomi aw nit aaxarina ñeneen tey ñun ñëpp yàlla yóbbu na leen waaye nag yàlla ci boppam yéen ñi fi des yàlla ngi leen fi desal ngir yërmaande joo xam ne daf ko xam ci yéen waaye bu ko neexoon moom yàlla nit ñëpp mu xalak leen mu andi ñeneen ndax loolu mooy baaxu yàlla bi nga xam ne def na ko ndax fi ne mu ne suñ xalaatee léegi njëkk juróom fukki at ci gannaaw suñ bàyyi ak suñ maam yi ñoo doon toppatoo mbir mi yëpp ñoo ko xamee woon di ko tëral na leen neexee di ko waxtaane na leen neexee ñoom suñuy bàyyi ci juróom fukki at yi ci gannaaw léegi ñoom ñëpp kenn nekkatu fi juróom fukki at yi nga xam ne moo nekk ci kanam nag mag ñi nga xam ne tey ñu xamee ñëpp juróom fukki at ñi ci kanam dootu fi fekk kenn ci ñoom nii rek nag la àddina di demee inama tooxa doona naka lañ leen di dig daal laayatin aji dikk la de wa ma antum déet yéen bu moo gis yéen a ngeen di way raw yàlla xul waxal yaa maama ne yaa xawmi yéen nit ñi imaloo na ngeen jëf xalaa makaana dëkkum ci seeni mbir inni naka man itam xaamelun aji jëf laa mi itam ci suma mbir fatawta taxlamuuna da xalti ngeen a xam man tàkkoona kan mooy nekk loxo ñeel ko xuquba daari xuquba daari mujj kër ga innahu naka moom laa yuflihu du texe mukk saalimuuna way tooñi wa jaxaloo def nañ ñoom xéefari Quraysin lillaahi ñeel yàlla mi ma tara a ci li mu bind minal xarsi ci mbay mi wal anhaami ak jur gi nasiban ab cër ñoom diggante jur gi ak mbay mi def nañ fi loo xam ne dañoo wax ne cërëb yàlla la yàlla moo ko moom cërëb yàlla bi nag soo xamee ne xam nañ gan ci lañ koy ganale wala ñi jox ci miskin wala ñi jox ci seen xërëm yi léegi nag loolu landa mooy xéefri màkk yi seen xalal dañ daa ko xaaj ñaari xaaj bi dañoo wax ne yàlla borom bi tabaraka wa taala moo ko moom comme li ñu wax suñu amee gan ganale ko ci di ci saraxa it waaye nag léegi seen xalal seen yàlla yi nag ñi defal leen ci ab xaaj boo xam ne ñoo ko moom waaye nag xalal ji xam ne yàllaa ko moom ak xalal ji nga xam ne xalal ji wax ne moom la yàlla moom ak xalal ji nga xam ne moom la wax ne moom la seen kërëm yi moom
ñoom ñëpp dañ koy def ci benn néeg buñ ko defee ci benn néeg nag léeg-léeg xam loo xam ne dana daanoo ci seen xalali xërëm yi daanu ci li nga xam ne moom lañ wax ne yàllaa ko moom su boobaa dañuy fab loola delloowaat ko ca xalali xërëm ya waaye jamono boo xamee ne xalali yàlla ji moom li ñu wax ne yàllaa ko moom xalal jooju moom xam na lu ci gaweeku daal di daanu ca xalali xërëm yi ñu ne jërut delloo yàlla xam na yàlla xamu ci soxla yàlla ko doyal la fa qaaloo ñu ne haasa lii laahi ñeel na yàlla bisaamihim ci seeni neef na wax naa démb ne saama foo ko dégg arab wax ko rek mooy wax joo xam ne gëmuñ ko wa haasa bu ko defee ñu ne nag ci seeni neef maanaam ci seeni wax bisaamihim ci seeni wax ne lii de yàllaa ko moom bu ko defee ñu ne wa haasa lii nag moom li sorokaay naa ci suñ xërëm yi la su ko defee ñu def ko ci am magasin dencukaay comme noonu ñu waxee leen nag lu daanoo ci xalal yàlla ji dem ci seen xërëm yi loolu moom duñ ko delloo waaye xalal xërëm yi nag lu ci dem ci liñ wax ne yàlla moo ko moom loolu moom dañ koy fab delloowaat fa maa kaana nekkut li surakaahim fa maa kaana la nekk na li surakaahim ñeel seen way bokkaale seen xërëm ya falaa yisilu do xàgg ila laay jëm ci yàlla de wa maa kaana la nekk na nag li laay ñeel yàlla fa huwa moom yisilu dana xàgg ila surakaahim ci seen xërëm ya ndax lu ca daanu ñu ne baleen ko ci yàlla ko doyal la boo ne saa aka ñaaw maa yekku mën a luñ doon xatte de wa kazaalika naka noonu ñi leen rafet leen nag lañ rafetee it suñu na rafetee li kasiri lu bëri mais nag mutrikiina ci xéefar yi qatla awlaadihim ray seeni doom naka noonu ci jamono jaahiliya arab yi ñoom booba ku ca xam doom ju jigéen danga koy rey ndax ñu ne doom ju jigéen daf lay yokkal dépasse te bunta xare ji waaye nag bu fekkee doom yu góor la ñi wàcc ko fa waa Màkka góoleen noonu lañ daan def ko am doom ju jigéen rek danga koy rey soo xamee doom ju góor nag nga wàcc ko fa loolu tax mu ne bari na ci ñoo xam ne seytaane daf leen a rafetaloon rey seeni doom boo ko defee mu ne suy na rafetal nañ li kaseen lu bëri mi ne mutrikiina ci xéefar yi qatla awlaadihim rey seen doom yi bu ko defee nag nuñ leen reyee mooy dañ daan ren doo rey doom yi rek di leen suul wala sax ñi suul leen noonu te duñ dee surakaam seen dëkkaali la yiru doohum pour ñu delloo leen wala yul bisoob ak ñi jaxase xaale yi ci moom diinahum seen diine walaw saa laaw bu neexoon yàlla ma faaloo duñ ko def fasarhum baleen wa ma yaftaroona ak li ñuy sos lii nag xam na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xamoon kenn ci xéefar yi koo xam ne dafa jébalu ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yoo xamee ne toog na rek ci jotaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay toog rek nga gis mbaandab gaa njàqare ne ci moom su ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko lan la yow fu ma la gisee nga jàq te xam ne yow yàlla jubale na ci lislaam lan la mu ne moom de li tax mu jàq loolu daf ko ruso wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi laaj ko ne ko sa bàkkaar bi lum rëy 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 lu xeebale ci njëgal ak yàlla ah yonent bay hut ko nag bam di ko nettali waaye nag ñun ñëpp ñun ñu koy déglu nii suñu yaram dana ci daw léegi nag bi nga xamee loolu am na mu ne yonent man de dama nekkoon ak góor ci jamonoy jaahiliya bokk naa ci ñi nga xam ne dañoo bañoon doom ju jigéen saa yoo xamee ne rek xam naa doom ju jigéen ju ma mos a xam rek rey naa ko léegi nag ma daal di xam benn doom bu jigéen yaayam ne ma dama bëgg nga may ma ko rek bañ koo rey baxal ma ko may ma ko nga bañ koo rey su ko defee yaayam sonn ci moom ba ma ne ko léegi may naa la ko waaye nag ba ma ko mayee yaayam mu jékki ba nga xam ne jékki na ba doo mag
ma gis rek fi ne góor ñaa ngi ko bëgg góor ñaa ngi ko bëgg di ko labat te man daal wax dëgg su bëgguma daal loo xam ne ni dafa bokk ci man di fanaan ci gannaaw génn góor su ko defee ci kaw loolu rek waaye nag léegi ndaw si dem na ba mat jànq ba xam ne mën naa sëy su ko defee nag ba loolu xamee li jigéen ñi di ko labat mu daal dina yaayam léegi de dama bëgg nga xamal ma ko ma tukkeeg moom su ko defee du tugg ay bokkam sangam man mu ne ko ma seeti sumay bokk sangam ndax loolu boo ko waxee jigéen ne ko sa doom ji ma ko bëgg yóbbaale ci misaal ñu seeti sa bokk ci misaal mu seeti woon bokki fa jigéen ji jógee woon ni ka ay nijaayam ak yooyu xam nga bu boobaa ndaw si fa ci sawar mu ne ndaw si nag sawar ci jabar ji daal di waajal xale bu jigéen bi nga xam ne mën naa denc xutal ko ay kodaay yu rafet ngir li muy tukki xutal ko ay takkaay daal di ko xebal rek mu ànd ak moom mu ne ko nag bañ demee ba ci diggu yoon wi léegi nag gis naa fi ab teen boo xam ne bi ma ko gisee daal su ma xoolee ndaw si daal danaa ko yërëm waaye xelaat naa daal suma doom daal bu ëllëgee mu neex ak geneen góor su ko defee rek mu ne ma daal di jàpp ak moom ba nga demee ba ca teen ba ma gëdëgër rek di ko bamax ca teen ba bi ma ko ji bamax suma doom ji di ma langaamu naan ma suma baay bul xuruj suma yaay xam na lum la dénkoon bu ko xuruj sama baay nga may rey langaamu ma may wetti loxo yi di wetti loxo yi rek ba xam ne xëpp naa ko doole rek ba ma ko rek mu daanu ca teen ba mu ne bim daanoo ca teen ba nag mi ngi yuxu naan sama baay rey nga ma sama baay yaa may rey waaye ma faa toog di fa toog naa fa ay fan ba ma déggee ba xam ne déggatuma yëngatu ma xam ne deena rek ma door faa jógee su ko defee yonent ne ko wallahi su fekkoo nag lislaam lépp lu nit def ci dene xéefar gannaaw bu ne xee jullit du ko fa topp nu ko nag yow fokk mu bëggal la mu la wax na ne loolu mooy xisa boobu léegi nag bàyyi na loolu wone waqaalu boo dem ma nga dem nag ca xéefar yi ba tey waqaalu wax nañ ne haadihi lii ci wàllu mbaya anhaamun ak jur la waxartun ak am mbay lii de hijrun dafa xaraam laa yanamuha du ko lekk ilaa man na saa lu may lu ñu neex ñu ne lii de mbay mi ak gàtt yi ku ñu neex rek moo koy lekk ci wàllu liggéeyal xërëm yi ak lu dul yooyu bisaamim ci seeni neef waaye xamul nag benn lay boo xam ne man nañ ko jaateeg bu bayee ko ci yàlla waan xamun xam na ak jur goo xam ne gi it xurimat xaraamal nañ soora seeni gannaaw ya seen gannaaw ñu ne dugg jur gi moom kenn du ko war kooku mooy saahiba ak baxaayir yi nga xam ne jàngoon nañ ko démb waan xamun xam na jur goo xam ne buñ koy rey nag laa yaskuruuna duñ tudd isma laa tudd yàlla xale yaa ci moom xam jur goo xam ne dañoo wax ne jur gi moom ku koy rey kenn du ci tudd yàlla yooyu yëpp danañ koy def an mandarga bur ne nag yooyu yëpp iftiraan ngir sos rek xale yi ci yàlla sa yooyu jisihim dana leen fay bi maa kanu jala nekkoon na yëf doroona di ko sos de wa qaalu wax nañ hit ba tey ne ci dine leen hit ci jur yi ba tey ñu ne maa fi butooni hasil anham li nga xam ne moo nekk ci biirab jur yi maanaam jur goo xam ne ku ci hëmb ñu ne li ci nekk mooy sawaayib ak bahira loolu de xaalisatul aji dagan la li sukóori naa ñaal suñu góor ñi waaye nag wa mu haramun lu haraam na la na xala aswaaji naa suñu jabar yi léegi lu mel ni giléem gi ñuy tudde bahira ak gine gi ñu di saayiba tey suñ tur yooyu ñoo ko sàkkal giléem yi ñu ne giléem yi nag bu boobaa luñ jur góor ñi mën nañ ko lekk waaye jigéen ñi nag ñoom ñoo ci bokk ñoom moo xaraam na leen wuruñ ko lekk bu ko defee itam
wayen yàqu bu fekkee dafa médd nag dafa nekk na maytatan di médd nga xam ne jur gi dafa médd xaraamoon na ci jigéen ñi dagan ci góor yi waaye bu fekkee dafa médd nag ñoom ñëpp ñoo ca yem bu boobaa dagan na ñoom ñëpp foofu ñoom fii ci moom turuka way bokkaalañ buur ne saye ci him dana leen fay wat fahum ceen mela gi nga xam ne moom la ñuy melal di daganal loo xam ne yàlla fa ko xaraamal mbaa di xaraamal loo xam ne yàlla fa ko daganal innahu naka moom hakimun aji xereñ da ci njëfteefam aliman aji xam la ci bindeefam xar xasira perte na la si na ñi nga xam ne xataloo rayoon nañ awlaadum seeni doom safahan ngir ak ndof rek tax ngir ak riir moo tax ñu rey ko de ndax yow xam nga ndey xam nga jabar ba xam ca doom daldi nag doom ju jigéen joo xamante nga koy rey ndax doom ju jigéen baaxul ndax ña la njëkk buñ defoon noonu yow da nga juddu ndax bon sa ndey dana fe ne bay juddu wala buñ defoon noonu yow da nga xam jabar bay xam doom loo tax safahan ak réer la de bi xayri ilmin ci dudul xam waxara moo ñu xaraamal maa li nga xam ne razaqum wërëgal na leen ko laahu yàlla iftiraan ngir sosan la laa ci yàlla ñooñu de xat dolloo réer nañ wa maa kaanoo te nekkuñ muhtadiina di way jub wa wala si moom yàlla mooy ki nga xam ne an saa sos na def na jànnaatin ay tool maaro saatin yoo xam ne dañuy sëq law niki lu mel ni batiix fuloox yooyu wa xayra maaro saatin ak yoo xam ne du ñuy law ñoom nga xam ne gàncax lay doon goo xam ne dañuy jug ci kaw loolu yëpp yàlla moo ko def wa nax la aki tàndarma wa taran aki mbay yoo xam ne moo taalifan aju wutale kulooy lekkam wa saytoon ak saytoon wa rumaan ak rumaan ñu ne ma grenade wala dem wax nañ ne am na ñu koy wax orange ak ci mandarga yu demee noonu mutasaabihan yoo xam ne dafay niroo wa xayra mutasaabihin ak yoo xam ne niroo hudde ñu ne bu ko defee nag ñu di ko lekk kuloo lekk leen min sabari ci meññetam isaas mara bu meññee de waatu te joxe leen xaqu xaq ja yow ma saadi bét bi nga xam ne góob nañ ko maanaam léegi mi ngi wax ci mbay mi sa tool bi bés boo ko góobee rek na nga joxe asaka ja ca bésa ngóob ba wala tusrifu te bu leen yàq innahu naka moom laa yuhibbu bëggul musrifiina way yàq yi léegi nag su fekkee ne da nga xam tool bi góob nga ko ba pare nga sëpp ko fa sëpp fa dugub ja soo négligé woon ba dugub ja yëpp ñi sàcc ko ba sàccaale xasaka ja su boobaa xasaka ja moom war nga koo fay su fekkee ne nga ko négligé mu yàgg fa niki bay ba pare denc fa xasaka ja xam nga pas-pasu joxe ko sax waaye di ko négligé léegi miskin yi nga xam ne ñoo xeeloo xasaka ji ñooñu yàkkanti ne ñoo jot ci seen wàll ba xam ñoom nuñ koy def kon xalal duñ ko dàq denc borom sàkka ki nga xam ne kii ku ñàkk la kon kooku danga ko war a jox xalalam rek bés boo ci jotee rek nanga ko jox bu ñu sa coon xasaka ja moom kenn nag waxaale wuñ ko su fekkoon ne it nga ko faa wocc ko fa diit boo xam ne joxe ko xañ na fa ba yàlla def dara dikk lakk ko it naka noonu su boobaa it kat xasaka ja danga koy war a joxe xasaka daal leen ci bëgg mooy boo ko génnee rek daal di ko joxe su fekkee ne xóor na la li nga xam ci dugub bojjuñ ko waaye soo ko bojjoon mu mat juróom benn barigo su boobaa danga ci wér a génnee asaka bu boobaa man nga koo génnee ca dugub ja juróom-ñeent bu nekk nga génnee fukk su fekkee ne nag dafa nekk yin mboq boobu it noonu la bu xamee mat na juróom benn barigo su boobaa xasaka daf cay war su boobaa itam moom sax fokk si daanaka danga ko bojji wala bu la neexee it man nga ko natt ay paan gannaaw xóor na le mat na juróom benn barigo wala nga natt ko ay siiwo juróom-ñeent yoo natt rek fukkeel ba nga def ko fële ndax loolu moo gën a xóor muy sànku ci sa loxo boo defee ne mu ne loo tax mu ne waatoo joxe leen xaqoo maana xasaka ja
yow mi saadi bésëb góob ba wala tusrifu te bu leen yàq jamono boo joxee xasaka ja ba pare nag la nga dese waxuñ ne bu ca def ngir yàlla waaye nag la nga dese it xamal noo cay def waaye xaq yàlla ji joxe nga ko jox nga ko miskin yi te lu yëngatu rek nga daal di yëkkati takab dugub joxe wala lu yëngatu rek nga daal ne joxal ma ko 5 kilo joxal ma ko 3 kilo santuñ kenn mu nay waaye daal alquran dafa wax ne bul tàllal sa loxo bi dayo tàllati waaye bu ko defi ci sa kaw dox maanaam mu ne boo ko tàllalee gépp ak tàllal bés dana jot dootoo ngab dara nga mujj nag di kuñ yadd nga commencé di rëccu ndax da jamono boo xamee ne joxe nga loo xam ne jamono bu sa soxla teewee rek nga xalaat ne nangam jama saraxewoon bu mu ci jotoon tey loolu bu boobaa sarax booba man ngaa ñàkk saalal ba pare te daanaka du la dëkk fenn joxe daal gu duut farata kooku moom yàq la koo joxe na ngir yàlla niki néegéb yàlla niki koo xam ne kii itam laayif la koo xam ne la mu war a liggéey mënu ko wala koo xam ne kii musiba dal na ko wala ku mel ni borom kër gu néew doole ak yu demee noonu ñooñu ñëpp wala koo xam ne feebar na lu mu fajoo jëfe ko wala hôpital bu ñuy tabax wala yu demee noonu nga xam ne lépp doomu aadama yëpp ci jariñu loolu moom gannaaw boo génnee asaka na moom yàlla fu ko séddaleel boppam xam na ñoom ko jox ne ñoo ko moom yi ñu wax yëpp nag gannaaw boo génnee asaka ba pare la ca den na loo ci mën a joxe ci taalal man nga ko joxe waaye daal wala tubsuka kulla basti fa taquuda maluuman mahsuuran kooku la alquran wax bul def ne daal luñ joxe rek joxe bu du xam xàpp ndax loolu bu boobaa dafay daal di tudd yàq te kat innahu naka moom yàlla laa yuhibbu bugut mutrifiina way yàq yi wa minal an'aami xam na ci juri kër gi hamoolatun yoo xam ne yi ñu ne moom la ñuy sëf yàlla bindal nañu ci xeetu juri kër gi yoo xam ne man leen a war man leen a teg bagage ni ki giléem yu mag ak yi demee noonu ñu dem ak man fañ war a dem ak ñun ak ni ki fasaki mbaam ci tey wa farasan am na ci giléem yoo xam na ci it gàtt yoo xam ne gàtt yu sew lañ yu gàtt lañ bu ñu waxee lanhaam mooy jur gu mag gi bu ñu waxee faras nag mooy jur gu ndaw gi waxuñ na faras bi firi fas kooku siin gu waaw lay doon waaye bi farasan mooy jur gu gàtt gi niki xar ak bëy ak rab yu sew yi nii ki ganaar yi demee noonu yooyu may faras yooyu nag ku loo lekk leen mimmaa razaqakum ci li wërsëgal na leen ko laa yàlla wala tattabi'u bu leen topp xutuwaati seytaane yoone seytaane bay xaraamal lu dagan wala di dagaanal lu xaraam innahu naka moom seytaane aduwwun noonu la mubiinun nguy aji biir ju noone lakum ñeel leen léegi ne buur samaaniyata azwaajin juróom-ñett xeet bind na ko ci jur gi mina dahni xam na ci xar isnayni ñaari xeet wa minal maasi xam na ci bëy yi itam isnayni ñaari xeet xul waxal yow Muhammad ci ñi nga xam ne daa bay dama xam jur gi daja xam luñ ci xaraamal xam lum ci daganal asakarayni ndax ñaari góor xaraamal am unsa yéeni wala ñaari jigéen la xaraamal aw mi tamalat wala loo xam ne dafa boole ali ci moom arhamul unsa yéeni góor ak jigéen borom ñaari jigéen bokk ndax loo xam ne ñaari jigéen la jur loolu ngeen xaraamal maanaam yàlla def na ci xar ñaari def na ci bay ñaar loolu dafay nekk ñeent ndax ñaari góor la xaraamal wara ñaari jigéen la xaraamal wala loo xam ne góor ak jigéen la moom la xaraamal ama tamal wala loo xam ne lambona ali ci moom arhamul unsa yéeni ruum ak ñaari jigéen mooy góor la nekk wala mu nekk jigéen lu ci yàlla xaraamal wax leen loolu moo doo tax mu ne nabi oo ni solo leen ma maanaam xamal leen ma
loo xam ne xam-xam boo xam ne ngeen ma koy jox nag waaye bu mu doon ci la leen neex na bi xel min na ngeen ma ko jox nag muy xam-xam ba xam li ngeen di wax yéen fan ngeen ko jëlee jox leen ma ci xam-xam wen in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal te duñ ci mën a joxe xam-xam wala boog wa minal ibli def na ci giréemit in isnayni ñaar wa minal baqari def na ci nag isnayni ñaar xul waxal asakarayni ndax ñaari jigéen xaramal la xaramal am ñaari góor laay wax xul waxal ne asakarayni ndax ñaari góor xaramal la xaramal am untayni wala ñaari jigéen aw ma tambalat wala loo xam ne lambara boole na xale yi ci moom arhamul untayni réew mi ñaari jigéen am kuntum wala da nga nekk bokk saa daaw di way teew isa wasaakum ba nga xamee dénk na leen laahu yàlla bi haasa ci lii ndax xaraamil gii ngeen a def xan yu ngeen xaraamal ndax ngeen a teew yàlla dénk leen ko ndax loolu fa am bokk lii tontu li mooy déedéet loo tax mu ne isa wasaakum ba xam ne dénk na leen laahu yàlla bi haasa ci lii fa man aslamu xamul kenn ku dàqa tooñ mais man iftara kuy sos xalaala ci yàlla kasiban ay fen lu wut ak dëgg nga di ko sosal yàlla lii di la pour na réeral naasa nit ñi bi xayri xel min ci lu duwul xam-xam te lii muy wax nit ñi yëpp du dëgg lu may def leen bëgg a réeral rek ina laa naka yàlla laa yahdi du ma jubal xaw ma nit ñi nga xam ne saalimiina way tooñ lañ xul waxal yow Muhammad laa ajidu man de fekkuma fi ma uhiya ci la wax yu nañ ko ilay jëm ci man muharraman luñ xaraamal ala taahimin ci aji lekk joo xam ne yet xamoo dana ko lekk lu may liñ leen tudd ila an yakuna lu may mu nekk na mayitatan medd aw daman wala deret marfuhan duñu tuur mooy booy rendi gàtt deret jooju di génn kooku dafa xaraam wuriñ ko lekk loo tax mu ne aw daman wala deret marfuhan duñu tuur mooy dereti buus aw laxmi xinsiirin wala yàpp mbaam dugal wala mbaam ko fey ndoo naka moom ricun bàkkaar la aw fiskan wala ak génn ak topp la goo xam ne uhi la jublu nañ ca rendiga li xëyri laayi loo xam ne du yàlla léegi nag tuddoon na yi nga xam ne bokk na ci liñ xaraamal ni ko la de li ko dalee woon ci maytatu munqadiqatu mawqusatu mutaradiyatu natihatu ak lu gar lekk yëpp jàngoon nañ ko léegi ne mu ne fa manu tura ku loru xayre baaxin ci koo xam ne duut mu aji jéggi lu dagan jëm ci lu xaraam waaye nga xam ne duut aji jadd wala haadin du caage na aji jéggi lu dagan jëm ci lu xaraam fee na rabbaka naka sa borom xafoorun aji jéggale la rahimun aji yërëme la mooy koo xam ne dafa loru ba mënta ñàkk léegi medd mi su boobaa mën na cee lekk mën na cee yóbbal waaye nag bu gisee lenn lu nit mën a lekk rek bu boobaa loola dagana tut ko waxalaa la siina maanaam ñi nga xam ne wa xaraamaloon nañ leen xalaa la siina ci ñi nga xam ne xaado yowoon nañ ñoo ne de xaraamal nañ leen ku la si sufrin bépp borom we ni ka ay tan ay yu ko nit loo xam we rek nga xam ne xam na wewu mën a gaañe kooku dañ ko xaraamal ci ñoom yàlla daf ko defoon ngir nattu leen wa minal baqari ci nagin xam na luñ xaraamaleen ci ñoom wal xaname ak gàtt luñ ca xaraamal nañ noon xale yi ci mun suwaama ak gereese gàtt ak gerees goo xam ne gi nag la ak gerees goo xam ne gileem la loolu dañ la ko xaraamaloon ilaa ma xamalat lu may loo xam ne xëy na ko suhóoruma ci seeni gannaaw nga xam ne dañ ko koy yafalee awil hawaaya wala lu mel ni butit ya kooku moom xaraamaluñ ko ci ñoom dagal na leen ko amer aw maxtalata wala loo xam ne dafa jaxasoo bi nañ ci yeex
ci yax saalika xaraamal googu nag jasaynaahum dañ leen ko fayee bi baxihim ci sababu beew ga nga xam ne gi moom nañ beew looloo tax yàlla xaraamal lu bari ci ñoom ngir natoo leen ko wa inaa naka ñun la nag la saadiqoona way dëggal lañ ci nettali gii ñi lay nettali li la nettali yëpp dëgg la te boo leen ko laajee su fekkee wax nañ dëgg duñ ko weddi fayen kasabu ko bu fekkee weddi nañ la nag ci li nga dikkee foqol wax leen ne rabbukum seen borom soo rahmati mooy borom yërmande waasi'an ji aji yaatu ba nga xamee ne gaawalu leen bugal mi te loolu bu leen yàlla yërëmutoon bu ngeen koy weddi rek mbugal mi ñëw wala yërudukum te dellahul leen ba saxaab ab mbugalam de mu ne wala yuradu defut delloo nag ba saxaab mbugalam xanil qawmi wali nit ñi nga xam ne mujrimiina way kàccoor lañ ñooñuy seen mbugalam yàlla du ko delloo de fa leen a yéexe ñu ne yàlla ci boppam yu mahilu wala yuhmilu dafay nuñal waaye du neenal sa yaqulu dana wax la siina ñi nga xam ne asrako bokkaale nañ ñi nga xam ne ñi ngi bokkaale ak yàlla di jaamu leneen lu mooy yàlla law sa allahu bu neexoon yàlla ma asrak naa duñu bokkaale xéefar yi dañuy wax ne wala yàlla borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki nga xam ne seen bokkaale ke yàlla la neex bu neexoon yàlla duñ bokkaale wala abaaw naa du jàgg na suñ bàyyi wala xaram naa duñu xaraamal min shay'in ci dara lii yëpp nag dañ ko wax rek ngeen ñaawalee ko yonent bi xam nga booba day mi ngi wax ne waxal leen ma ndax ñaari góor moo xaraam wala ñaari jigéen ak yu demee noonu lu ko defee ne bi yonent waxee ba pare ñu tontu ko nag ne ko su neexoon yàlla duñ bokkaale suñ bàyyi it bu neexoon yàlla duñ bokkaale su ko defee nag yàlla ci boppam loolu ñu wax mooy kalimatu haqqin yuraadu bihi baatil baatab dëgg la boo xam ne caaxaan lañ ca namm parce que machiatu ak mahabatu du benn machiatu ak mahabatu wala masihatu ak rida du benn yàlla dana bëgg dara dana ko soob te gërëmut ko dara dana ko soob te gërëmut ko xam lum gërëm ba pare te du ko soob ci misaal yàlla ci boppam Abu Talib bu duggoon ci lislaam loolu yàlla dana ko gërëm waaye nag yàlla soobut yàlla mu dugg ci lislaam moo tax yàlla dana xam lu ko soob te du ko bëgg nga xam ne yardaahu wala yuhibbuhu loolu tax mu ne nag bu ko defee ñu ne wala xaram naa na ko duñu xaraamal min seen ci dara su ko defee nag parce que masiatu ak mahabatu li ñu wax du benn doomu aadama moom lépp lum def rek maanaam lu ko soob rek bu ko mënee def moom dana ko def moom doomu aadama lu ko soob mooy loo xam ne bëgg na ko ci xolam bu ko mënee def dana ko def waaye nag lu ko soobit bu soobul yàlla du ko def waaye mën naa bëgg nag loo xam ne yàlla moom bëggut ko loola nag doomu aadama mën na koo def fekk bi muy def soob na yàlla waaye nag yàlla bëgg ko parce que bon ñi xam ne coobare ak bëgg du benn bëgg mooy loo xam ne ci yàlla mooy loo xam ne boo ko defee xam ci ngërëmal yàlla kontaan ci fay la lu baax ka saale ka naka noonu kasaba weddi woon na la si ñi nga xam ne min qabli njëkkoon nañ leen xataa saako bañu mos baasana suñu mbugal xul waxal ne xal xeen dëkkum ndax nekk na ci yéen min xel min ci xam-xam fa tuxrijoohu ngeen génne ko lanaa ñeyal ñu inde tabbe woon na den ngeen topp ilaa sanna lu may njottu rek weena antum déet yéen ilaa taxrusuuna lu may da ngeen di fen bu ko defee buur ne li wax yonent ne ko ni lay weddi woon nii kat ñu njëkkoon nit noonu lañ weddee woon waaye ne leen ndax xam ngeen xam-xam boo xam ne man ngeen ñu ko génneel li ngeen di wax ngeen andi ci seede li ngeen di wax mën leen ci andi seede ngeen di wax lu xuut ak dëgg rek xul waxal ne fa lillaahi ñeel na yàlla
hujjatul baaliga lay woo xam ne wu jotu la de falaw saa bu neexoon yàlla nga xam ne fa ko soob seen soob gi bu sooban yàlla hadaakum da leen jubal añ ma yéen a mboole seen maanaam seen a jub yéen su fekkoon ne sooboon na yàlla yéen ñëpp dana leen jubal xam nga loolu sha Allah waaye nag lam yasha ilaahu seen kéefër gi nag moom sha Allahu wala yuhibuhu seen kéefër gi soob na yàlla naam waaye yàlla gërëmut ko léegi nag kéefër yi boo ko xoolee ñoo ñi nga xam ne ñoo gën a bari lim ñoo bari gën a ngànnaay ñoo ëpp xam-xam itam ñoo ëpp ay pexe yu bon jullit ñi ñoom ne néew lañ seen ñu lotang fi ñu ñàkkang fi lu ci gën a bari ñu réer lañ ànd ak nag lii lépp xéefar yi lii leen xëpp yàlla leen wattu ci biir xéefar yi ba nga xam ne xéefar yi luñ tuuti jullit yi la ñuy baxel jullit yi la ñuy ragal yàlla dafa wax ne inna rahmati sabaqat ghadabi suma yërmande moo jiitu sama mer ñu ne waaw naka la ñu yàlla di yërëm mooy jullit ñi gën a néew ba pare te yërmandeem gën a bëri fekk jullit ñi bu fekkee ne dañ maanaam lislaam dafa nekk loo xam ne dafa tedd te lu baax dafay jëfe ba ci marchandise yi sax soo koy xoolee marchandise mi nga xam ne moo gën a baax moom la nit ñi gën a bëgg soo ko seetee mooy gën a jëfe te mooy gën a seer jullitat noo la mel ci yàlla waaye yàlla ci boppam dafa xam ne moom àddina bi yépp bu ñu àndoon jub munuñ koo jariñ dara waaye bu ñu àndoon nit dekk ci ndëngate munuñ koo wàññi dara su ko defee nag loolu tax ñi gëm yàlla moom ci nit ñi daf leen a néewal waaye bu fekkee ne nag dañoo xool rek ñi ragal yàlla yëpp ak ñi gëm yàlla ñëpp ak ñi wedd yàlla ñëpp laay wax su boobaa ñi gëm yàlla ñooy ëpp foofu ñu ragal yàlla ndax ñi gëm yàlla ñu ragal yàlla ñooy ëpp foofu ñu wedd yàlla ndax ñi gëm yàlla malaaka yi ñu ngi ci seen biir te malaaka yi ay nangami million lañ ëppee doomu aadama yi léegi nag mu ne bu neexoon yàlla mu jubal leen yéen ñëpp xul waxal ne xàllu ma andi leen yéen xéefar yi yàlla moo wax yonent ne ko andi leen yéen xéefar yi soo daakum seen yàlla yi allasina yi nga xam ne yasa doona ñi ngi seede na ana laa naka yàlla xarama haasa xaraamal na lii nañu andi ñu leen di seede ñoo xam ne ñooy dikk andi leen seede ne li ñuy xaraamal ni yàllaa ko xaramal waaye nag fayin sahidoo bu ñuy seede falaa tatal bul seede maahum ànd ak ñoom wala ta tabbi bul topp awa allasina bànneex ñi nga xam ne kasa boo weddi nañ bi ayaat na suñu ayi de wala sina ñi nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm bil aaxirati ci àlaaxira waxum ñoom kat yaa di loona dañuy bokkaale bi rabbihim seen borom bu ñuy seede bul seede ànd ak ñoom te bul topp seen bànneexi bakkanan waaye ñi nga xam ne ñi ne dañuy weddi suñu ayi ñooñu gëmuñ àlaaxira te ñooñu dañuy bokkaale ak yàlla dellu di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xul waxal yow Muhammad ne taxaalaw kaay leen aqra ma adlu ma jàng adlu yani aqra ma jàng tilaawatu mooy xiraatu maa xaraamal na ko rabbukum seen borom aleykum ci yéen li nga xam ne xaraamal na ko xaale ma wax leen ko mooy ala tusriku bu leen bokkaale bi ci moom shay'an dara bu leen ko bokkaale wa bil walidayni ak ngeen rafetal ngeen ñi ngi leen di dénk ak rafetal isaanan ak rafetal ci ñaari wajur wala taqtuluu bu leen rey awlaadakum seen doom yi ci suul leen te deexuñ min imlaaxin ngir ragal ak ñàkk wala ragal ak xiif naanu ñun yàlla narzuquhum ñoo leen di wërsëgal wa yéen wa iyaahum ak ñoon doom yi wala taqraboo bu leen jege fawaahisa bàkkaar yu mag yi niki njaalo maa saxara la feeñ na mina ci moom
wa ma batana ak la nga xam ne nëbb na wala taqtulu bu leen rey nafsa lati bakkan mi nga xam ne xaraamallaahu yàlla xaraamal na ko ilaa bil haqi lu mooy ci dëgg saalikum loolu seen wasaakum dénk na le bii ci moom laalakum ndax boo yéen taqiloona ngeen jëfee seeni xel mu ne kaay leen ma jàng li nga xam ne yàlla ci boppam tere na leen ko mooy bu leen bokkaale yàlla yàlla digal nañu ñu gëm te bañ a bokkaale moom dara gannaaw yàlla nag ñaari wajur yi la ci teg ñaari wajur bu fekkee ñi ngi dund wala kenn dañ ciy dund fexeel ba liggéey ci ñoom loo xam ne dana la may aljana ñaari wajur yi nag waxuñ nga jaamu leen waaye nga rafetal jëm ci ñoom lépp loo xam ne man nga ko ci lu rafet rek nang ko def su ko defee it ngeen bañ a rey seen doom yi comme ni ko alquran waxe way saan ma ututu suilat bi ay sannin qutilat ngir ragal ak ñàkk ndax bu fekkee ne da ngaa wax ne njaboot gi bu bëree te loolu nag fi ne am na ñu koy dund am na ñuy dund ne boo fi takkee ay jabar am njaboot gu bëri doo leen mën a dundal diggante seen dundu baak seen ko daay laak seen faj maak yi demee noonu ñu ne bu boobaa doo ko attan waaye loolu yëpp dañoo xamut dañoo jàpp ne ñoo xamee dund bi ñu ko foog loolu lañ foog dañoo foog ne ñoo xamee dund bi su fekkee ne ñoo xamee dund bi njaboot gi nu mu gën a bëree dund bi gën a jafe waaye su fekkee yàllaa ko amee nga xam ne ñun xam ne ne yàllaa ko amee te moo ñuy dundal su boobaa njaboot gi nuñ gën a bëree rek dund bi gën a yomb parce que soo xoolee ci jamono bi nga xamee ne dañu fande mi ngi xew jamono boobu ña nga xam ne jamono bu nekk buñ nattee ci saako du mat semaine mu jeex ñooñu foo fekk ña nga teglante ay saako waaye ña nga xam ne bu ñu amee kilo ceeb mu doy leen bu ñu amee kilo liibar mu doy leen léeg-léeg sax bu ñu amee kilo somp ca dara wàññi ko ñooñu foo laan fekk rek kilo boobu fa daan tuuti ndax li ko def yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci boppam dépasse bi mi ngi koy joxe ci ni borom kër gi joxe dépasse bi ki nga xam ne kii dépasse bu rëy la xamee yonent mu ne kii joxe lu bëri añ koy jox lu bëri kii joxe lu tuuti ñu jox ko lu tuuti moo tax kii joxe benn kilo wala lu ko matut tam doy ko boo xamee ki nga xam ne ab saako pepp sax bu ko xamee du taxaw ci këram bu ñu àndoon tukki borom kër gu rëy gi buy dikk fay andi saako rek borom kër gu ndaw gi moom buy dikk dafay daal di andi ab hëmb noonu la yàlla di joxe su ko defee nag moo tax nag dundu jarul ragal léegi nag yàlla mi ñuy tere ñaawte fi lu mel ni njaalo mu ne bu leen jege njaalo mu ne nag ndax dafa xaraam mu ne yi ko jiitu yëpp nag lu xaraam la yonent mu ne njaaloog ñaari bët mooy xool lu xaraam mooy xool jëm ci lu xaraam njaaloog làmmañ mooy wax loo xam ne dafa xaraam njaaloog bakkan mooy lu mel ni fóonante njaaloog loxo mooy li mel ni laal njaaloog xol mooy sa xel di xelaat naan diw sangam bu ma ci jotoon nii naa njaaloog ñaari tànk mooy dox jëm ca jamono boo xamee ne dox nga jëm ci foo xamee ne yaa ngi jéem a xuti koo xam ne daganul la rek bu boobaa tànk yi moom commencé na njaalo bu yàgg su ko defee nag mu ne yii yëpp nag ay njaalokat lañ waaye li koy dëggal nag mooy pay mi fekk xamul rek yàlla mën na laa jégal lu bari lu mel ni lu xel bi xelaat waaye ca des nag moom yàlla mën na koo ñàkk a jégale xel mi moo koy dëggal moo koy wenal jamono boo xamee ne nag mu ne pay moom xàgg na ba def ñi doxal seen mbir su boobaa moom loola njaalo go tàbbi na ci yëpp nag dara desatut fi ne
mu ne yi koy jiitu yëpp nag bu leen ci wax dara niki cokkaasanteeg ay wax yu sew yoo xam ne dana tax xelam nekk ci moom mbaa sa xel nekk ci moom loolu yëpp dañ ko war a moytu wala taqtulu bu leen rayit nafsa bakkan la ci boo xam ne xarama laa yàlla xarama na ko ilaa bil haqqi lu mooy ci dëgg de ndax bu boobaa dañoo war a fay te nag mooy koo xam ne murtat na géte na mooy géte nag koo xam ne kii dañ koy dafa koo xam ne kii dafa njaaloo ba pare te fekk na Muhammad jabar géteen gañ koy géteen ku murtat ci lislaamit loolu lañ koy géteen lu ko toll dange ñaari wajur ak ray ay doom ak njaalo ak ray bakkan yi nga xam ne yàlla xaraamal na ko saalikum loolu seen wasaakum dénk na leen bii ci moom laalakum ndax boo yéen taaxiloon ngeen xelu ba du ngeen ko def su ko defee nag mi ngi wax ne mu ne su fekkoon ne mu ne soo xoolee ci li nga xam ne yàlla xaraamal na ko yëpp danga ko fekk yooyu yëpp dafay dellu ci rey bakkan ndax doomu aadama su fekkoon ne teri xuñ ko xoon rey bakkan nga xam ne ko rey bakkan ni dara du la ci fekk nu ko noon rey dana bëri moo tax yàlla ne walakum fil qisaasi hayaatun yaa ulil albaab yéen fayu gi nga xam ne moom laa wax ne ngeen fayu kooku ab dund ngeen ci xamee ndax ki nga xam ne xoor na ne bu reyee ñi rey ko kooku dana moytu rey ñaareel ba itam li yàlla santaane ci koo xam ne ki dafa rey bakkan te tey ko nga xam ne dañ koy rey te buñ koy rey mbooloo dana ko fekkee ñi jël ay xeer di ko jam bam dee wuxul rendi jam la wax ñu di ko jam bam dee ni ki koo xam ne kii dafa sangew laay wax ki nga xam ne kii dafa rendi moom dañ koy rendi ki nga xam ne kii dafa dagg loxo ñu dagg loxoom ki nga xam ne dafa luqi bët ñu luqi bëtam ki nga xam ne dafa dagg nopp ñu dagg noppam ki nga xam ne dafa damm bañ ñi dama bañam waaye bu fekkee njaalo la moom bu fekkee ne ko amul jabar la mosu koo xam ñu door ko téeméeri yar su fekkee mos na koo xam nag kooku añ koy jam ay xeer te mbooloo dañ ko fekkee bu ko defee mu ne bu boobaa it loola dafay dal di jeex te mu ne njaalo boo disee ñi tere ko mooy su fekkoon ne yàlla xaayi hut ko mu ne nu ko noon bàyyi ma yi ni ñuy xeexee ci jigéen ñi ba di ca jamante di ca gaañante nu ko noon doomu aadama yi dañ ko def ci jigéen ñi su fekkoon ne koo jubóor rek la nu ko noon dañ ko def ci jigéen ñi loo tax mu ne wala taqrabu bu leen jege it maala yatim hara di jirim ilaa billati lu may ci jege ga nga xam ne hiya moom asanu moo gën a rafet xataa yëpp lu xa ba muy jotee asaduhu ak dëgërëm mooy ba mu matee muskalaf yàlla xaraamal na ci kilifa yi ñi lekk alali seeni jirim nañ leen ko watul ba xam ne man nañ muskalaf ñu jox leen ñi door ko jox waaw fu te na ngeen di matal alkayla natt gi wal miisaan ak peese bil xisti ci maatu na ngeen di matal natt gi ak peese gi loolu nag dem na ca jule ya wala dem na ca njogaane léegi yaa ngi dem nga luuma yaa ngi natt léegi booy natt dangay bu fekkee ne yow yaay jënd dangay natt pot bi bam fees bay ràmbat wala sax pot bi nga taaj ko ci kaw li ngay natt nga xam ne li ci tuuru ci li nga moom lay sotteeku wala nga di ko mës-mësal ca kaw loolu du dagan wala nga rukku taatu pot ba ndéeg mu mën a joxe lu bari su fekkee ne nag ngay nattal nit ki bu fekkee ne nag ngay natt loo xam ne nga koy joxe nit ki moom balaa sant bi sax du rafet nga natt jox ko bu fekkee yaay jaay nit ki loolu dañ koo tere su ko defee it niki noonu
booy peese it noonu su fekkee ne ngay peese ci nit ki nga xam ne yaay peese di jënd peese bi ci boppam da nga koy def ba balance bi ne kukk jooju yëpp dafa xaraam ndax balance lañ wax mooy po bi boo ko tegee teg li ngay peese ñoom ñaar nañ balaasante benn bu mu ci gën a diis moromam jamono boo xamee ne misaal nga teg powu kilo feeg powu kilo bi mi ngi gën a diis rek bon matagut waaye bu jëkkee ne ba def ba xam ne powu kilo bi gënta diis marchandise mi gën a koo diis loolu moo tudd balaasante waaye nag léeg-léeg nga gis muy peese bu sottee dugub bi waaji wala mboqam waaji bu ne ma ngay yéeyi jëm su mu gaaw fab sotti ndax xam na ne bu wëccee fay daanu mu daal di gaaw fab sotti yooyu yëpp dafa xaraam léegi nag xam na saar woo xam ne sax looloo ko tax a jóg waylun lil mutaffifina lazina izaa ktaaluu alaa naasi yastawfuuna wa izaa kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruuna alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uusuuna li yawmin aziim yàlla ne xanaa ak ñooñu dañoo foog ne dañ daje yàlla ëllëg loolu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala boo sax ñu ne loolu ci jamonoy Seydina Omar ibn Xataab la radiyallahu anhu Seydina Omar dafa daana jékki bu guddi moom mu daal di siwilu ku ko gis doo xam ne mooy buur bi te boobu kat mooy président wu réew mi jullit ci àddina lépp booba mooy seen njiit waaye Seydina Omar fa daan jékki bu guddi mu topp dëkk bi di dox di déglu ba xam lan moo fi xew ak lu ñuy wax benn bés nag mu daal di romb génn kër bam rombee génn kër dégg yaay ji naan doom ji marchandise mi mu naan jëlal ndox tuuti kaas ci jëlal ndox jar ci ñu ne soow la xam ñu ne leneen la jël ko jar ci mu ne ko yaay loolu amirul mu'minin Seydina Omar fa koy xaaye de mu ne ko ndaw si yaay ji moo wax loolu doom ji bu ko dee mu ne ko Seydina Omar fa koy xaaye doom ji ne ko Seydina Omar fa koy xaaye mu ne ko ana Seydina Omar ndaw Seydina Omar fa fee ne te boo Seydina Omar gi ci waafu di ko dégg mu ne ko yaay su fekkee ne Omar nekku fii ana borom Omar ndax borom Omar moom nekku fi su ko defee rek bi ba setee Seydina Omar fexe nag ba ndaw soosa mu xam ko ndaw soosa suñ juumut moo jur Omar ibn Abdul Aziz wala yaay ma jur Omar ibn Abdul Aziz moo tax maanaam Seydina Omar ba mu ko gisee dafa daal di mébét rek pour ndaw si moom na sëy ci ab famille ndax mu man cee xamee doom ju baax Omar ibn Abdul Aziz daal ñooñoo ko meññi dem na ba nga xam ne maandu ko daxam ca jamono Seydina Omar ibn Xataab moom itam gannaaw ko xam na ci moom lu bokk ci Banu Umayya loolu bon mi ngi noonu loo tax mu ne matal leen natt yi matal leen peese yi te na ngeen ko def ci maandu na boy ne peese laa nu kolifu duñu togg nafsan benn bakkan illaa lu mooy lañ ko togg rek wusaha kàttanam la duñu togg benn bakkan dara lu mooy lépp loo xam ne sant nañ ko rek man na ko su fekkee ne nag dafa juum nag ci peese bi nga xam ne juumte la waaye nag jubluwut ko ca loola njëgal ak yàlla mën da caa xam xultum léegi dem ni peese ba pare na mooy ne wesa xultum bu ngeen wax moo xam ca xatte la wala duudu xatte fa diloo na ngeen maanu ca wax jow dee leen wax dëgg te bañ a wax lu xuut ak dëgg walaw kaana donte nekkoon na sax nga xam ne li ñuy wax ci sa kaw lay dal walaw kaana doon nekkoon na saa xurba borom a jege ñaale waaw foo ta ngeen matal ba di la waaw foo ta ngeen matal ba di la ci kóllëre rek yàlla saalikum lu waaw foo waaw dañ koy xadam waaw foo na ngeen matal ba di la ci kóllëre rek yàlla gi
su ngeen matadee ci kóllëre yàlla saalikum loolu seen wasaakum mooy seen dénkaane wasaakum dénk na le bii ci moom laalakum ndax boo yénta sàkkuroona ngeeni waadu wa anna haasa naka lii ñu di leen digal nag bañ commencé ba leen digal yii siraat yi mooy sama yoon mu taqi man mbir mu aji jub nag fattabi'u topp leen ko wala tattabi'u bu leen topp subula yoon yi nga xam ne ay subula yoon ñal yi wala tattabi'u bu leen topp subula ñal yi fatafaraqa mu tàqale bikum ci yéen xanta bilihi walis diineem ji yonent sallallahu alayhi wa sallam bilaay ji wàccee dafa daldi rëdd bu yaatu bu jub dellu def nag ay rëdd yi ndaw mu wër ko mu daan rëdd yi wër ko mooy yoonu saytaane yoonu mag wi nag mooy yoonu lislaam wi moo tax fi ne jamono yi wuute yi bari ndax waaye nag lépp yonent waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam yonent ne xoon yahood yi too ñu gëm Muusa ñi nga xam ne Muusa la ñuy tuddoo dale gëmuñ ko tax ñooñu tàqalikoo nañ juróom-ñaar fukki xaaj ak benn ñëpp safara lañ jëm nasaraan yi tàqalikoo nañ juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar ñëpp safara lañ jëm mu ne jullit ñi mu ne yonent teg ci ne sama xeet danañ tàqalikoo juróom-ñaar fukki xaaj ak ñett benn ci dem aljana yal nañ ci yàlla boole bu ko defee nag ñu ne ko ban mooy li nga xam ne ci laa nekk maag sama saaba yi ñi ko topp daal dañ dem aljana ñu ko mooy dañ dem safara comme niñ ko waxee woon démb nga xam ne yonent ne na képp ci yéen dana dem aljana lu mooy ko bañ ñu ne ko kan moo bañ mu ne ku ma topp dem aljana ku ma may dem safara ki ma may mooy ki bañ su ma atee naa topp jox nañ Muusa yonent yàlla Muusa kitaaba tawraat tamaman nga xam ne matal na xéewal gi xalaa la si ci nga xam ne asana rafetal na taxawaayam wa tafsilan muy ak tàqale leeral li kulli shay'in ci lépp lu ne moom tawraat ba mu dikkee leeral na lépp lu ne woo danta njub la it wa rahmatu ay yërmaane la laalahum ndax ñoom yu'minuuna ñi gëm bil xayra bim ci dajak seen borom ñoom seen téere yi ak seen yonent yi ñu jub lañ xoon waaye nag seenu xeet ñoo ko soppi ñoo tax alquran doon na leen wax ca saartu baqara fa waylun lahum mimmaa katabat aydihim wa waylun lahum mimmaa yaksibuun kitaabun mu nekk ab téere boo xam ne anzalnaahu wàcce nañ ko mubaarakun muy lu bari njariñ fattabi'u topp leen ko yéen waa Makka wattaqu ragal leen yàlla ngeen moytu kéefër laalakum ndax boog yéen turhamuun ñu yërëm leen yéen waa Makka topp leen téere bi ak ñëpp nag waa Makka la wax rek waaye dafa nekk loo xam ne dafa nekk xusuusi la waaye nag fekk umumi la wattaqu ragal leen maanaam moytu leen kéefër laalakum ndax boo yéen turhamuuna ñu yërëm leen ndax niñ ko waxoon démb mooy barkeb alquran mooy dëtëk àddina bi mi ngi ci dëtëk alquran fii nga xam ne alquran ñu ngi koy jàng taw yi danañ wàcc gàncax gi dana xam jur gi danañ dund dana am gerte yii yëpp nu du dog mukk lu may jamono boo xamee ne yëkkati ne alquran nga xam ne tey man ngaa xëy bajantoo doo dégg kuy jàng alquran loolu nag mooy jamono boo xam ne yàlla na mën a àddina tukki rek bu ko defee nag yàlla wàccee na alquran ji andaqula lu may bañ nga wax ne waaw wattaqoo ragal leen moytu leen kéefër laalakum boog yéen tura moo nañu yërëm leen su boobaa danañ leen yërëm buñ leen yërëmee nag an naqo la ñuy wax ne inama unsila
naka wàccee nañ kitaabu téere bi xalaata ay fete ñu ñaari kuréel min qabli naa njëkkuñu wayin ko naa naka nekk nañ xandira sitim ci jàng leen la xaafilina da way sàggan jox nañ leen téere bi pour bañ rek boo lëgee ngeen ne lu tax wàcce huñ ci ñun téere wala ngeen ne ñun kat yéen ñoom yahud yi ñu daan ne ñun wàcce woon nañ ci téere ñun bu yàgg te ñoom seen téere bañ ko wàccee gëmuñ ko boo ko defee nag tafsir mu ne su fekkee na alquran wàccut nu ko noon xeer wi mooy xeer yonent yàlla Muhammad danañ ne lu tare yu ñuy wàcce woon ci ñun téere comme niñ ko wàccee ci yahud yi aw naqul wala ñu wax law ana donte ñun unti la wàcce nañ xale ñaa ci ñun kitaaba téere la ko naa dañ nekk aada di gën a jub minoom ci ñoom mu ne bu fekkoon ne alquran wàccut nu ko noon arab yi danañ wax ne ñun añoo xamu téere rek waaye bu fekkoon ne niñ wàcce ci yahudi nasaraan téere wàcce nañ ko ci ñun téere nu ko noon ñun ñoo leen di gën a gëm sax léegi ne buur ne faqad jaakum dikkal na leen bayyinatun lu leer nañ mi rabbikum bàyyi ko seen borom wow dana ak njub wa rahmata yermande yoo xam ne leen lépp leer na nañ fa man aslamu xamul kenn ko dàqa tooñ mi man kasaba kuy weddi bi ayaati laay ci alquran yàlla ji wasa dafa tamu dëdd moo joxe gannaaw du moyu xanaa ci moom sa najit yi ñun danañu fay ñun yàlla la sine ñi nga xam ne yar di foo na ñi ngi dëdd joxe gannaaw xana ayaatina wali suñu alquran ji luñ leen fay soolu xasaa bi mbugal ma gën a métti lañ leen fay lu tax ñu dee leen ko fay bi maa kaanoo ci sabab su la ñu nekkoon yar di foo na didde mooy yu joxe ko gannaaw looloo tax ñun di leen ko fay de hal yanturuuna déet nag ñi xaarandiku ila an taatihum lu may mu dikkal leen rek malaayikatu malaaka yi ngir ngëp seeni roo jékki ba dee dikkal leen ñi xam ne dee ñëw na aw yaati wala mu dikk rabbuka sa borom wala sa borom mu dikk aw yaati wala mu dikk baado aw yaati rabbika leen ci sa kiimtaani borom yi niki màndarga moo xam ne dafay tegtale bés penc ndax xam na lenn ci tegtale bés penc yoo xam ne dana ñëw niki fenk ak jant bi ci xarfum comme ni nga xamee ne ñëw na ci hadis bés booba nag laa yan fon du jariñ nafsan bakkan imaanoha gëmam muy bakkan boo xam ne lam tàkku nekkutoon amana diggam min xablu ca bu njëkk bu njëkkee ba xam ne gis nañ jant bi fenkee xarfu su boobaa kat képp koo xam ne ngaa jëkki ba booba nga door a gëm te gëmuloo mu ne bakkan booba kat gëm ga dootu ko jariñ dara bét penc du taxaw lu may ñu gis fukki mandarga bokk na ca soxat soo xam ne te bàyyi mu ne soxat soosu mooy soxat si nga xam ne léegi mi ngi génnee ci nguur gi ci nguur yi nga xam ne fi ne xam nga ne ay bomb danay tàkk fam tàkk boo ko xoolee nga gis ko lépp dafay ànd nekk soxat ba nga xam ne soxat soo xam ne nayu ko mën naa feebar nit tey say bët du di gis booba mu ne ba ta ngeen gisee soxat si mu ne loolu nag feeñ ne ci nguur yi muy daa baay suuf it dana am joo xam ne melaw daa ba lay xamee dafay wax ak nit ñi bokk na ci mandargaay bés pénc ak xasfu mooy lu mel ni muuru suuf soo xam ne dafa gër rek yëngatu rek na mët rek daal di mët daale nit ñu bëri mbaake tabax loolu xam nañ ne mi ngi am ci àddina fi mu ne mu ne ak yaa jooja maa jooja mu ne ak masihu dajal ak wàcc ak yonent yàlla Iisaa fenk ak jant bi ci xarfa bi ak safara soo xam ne dana feeñ ca àdduna loolu le mandarga yi taxawaayu bés pénc la mu ne nag yenn yi moom am na ci yoo xam ne feeñ na comme niñ ko waxee mu ne safara si mooy safara yi nga xam ne nguur yaa ngi koy feeñal fi ne xarfu bi it ba tey
fi ne saxa saa ngi génnee fu ne mu ne yaa jooja wa maa jooja nag ñaari nguur lañ yoo xam ne ay làkkat lañ waaye yu mag lañ yoo xam ne xalaako mboolem nguuru arab yi ci ñoom lay xalako balaa tàggoo ñoom rek bu dikkee danay xalako mu ne kooku nag ñaari gouvernement lañ yoo xam ne dana xam ci àddina yàlla bu mu doon ñaari gouvernement yi la jël àddina tey naka noonu yooyu yëpp ay nattu lañ yoo xam ne mu ne yooyu yëpp dana feeñ balaa bés feeñ ci taxaw mu ne na xam ne ci yu feeñ niki yaa joojo wa maa jooja boo ko defee mu ne nag aw kasabat wala mu weddi fii maani ha ci gëmam lam taa ko ne ko doon amana diggam min xablu ca bu njëkk aw kasabat wala mu faggoon fii maani ha ci gëmam xayran aw xiw xol waxal ne in tasiro muñ leen ina naka ñun yàlla mun tasiro na ñi ngi xaarandi ko ina latiina naka ñi nga xam ne faraxoo tàqali na ko nañu diine hum seen diine ci xuuteeg li nga xam ne moom lañ leen digal wakaanoo ni ñekk siyaan ay kuréel ay mbooloo yoo xam ne dañoo tasaaroo yow yonent bi ñooñu jote ak ñoom dara de nga xam ne baxi nañ seen diine ñu ne ñoo ñëw yahudi ak nasaraani ndax tàqalikoo nañu seen diine ñu nekk ay kuréel nga xam ne diine yahud moom diine nasaraan jàngoon nañ fii ne xam ne ñetti kuréel buur ne ko lata minhum fi shay'in loolu mooy lan jotewulaa ñoom dara lata minhum fi shay'in jotewulaa ñoom dara lata dewula minhum ci ñoom fi shay'in di dara soo ko boole mooy lata minhum fi shay'in jotewulaa ñoom dara bu leen gaaral sax inama anahum naka seen mbir ila laay jëm na ci yàlla de su ma yéen bi hum te dana leen solo bi ma kaanoo ca la nekkoon na yëfaloo na di ko jëf te dana leen ko fay waaye lii kat laaye la joo xam ne foole nañ ko mooy bi nga xamee ne laaye jaasi xam na usina lalladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadirun bi ñëwee rek lañ digal xare lii ne bañ koy wax booba sañu gu ñoo xare man jaa ku dikkee ne bil hasanati ci baatab laa ilaha illallah fa loo ñeel na ko hadra am saaliha fukki kemam yàlla borom bi tabaraka wa taala dana ko bindal fukk loolu mooy moom la ko jalaal yi ne firi waaye mu ne bàyyi mu ne loolu sax man nañ koo wacci ci cosaanam rek nekkul hasanatin bu boobaa dafay dugg ci mboolem xiw boo mën a def rek dañ la fay fukk waaye du doon laa ilaha illallah rek parce que yàlla borom bi tabaraka wa taala dafa bind ne ci boppam ne suma yërmande jiitu na sama mer léegi képp koo xam ne xittewoo na ci yéen yonentay wax dañuy nettale rek waxi yonent képp koo xam ne dafa xittewoo ci yéen aw xiw te defut ko yàlla dana ko ca bindal benn bu baax maanaam nga fas yéene def lu baax xam lu baax loo fas yéene def ko te defoo ko yàlla dana la def bindal benn bu baax soo xittewoo lu bon te defut ko kooku moom yàlla du ko ci bindal dara waaye bu fekkee lu baax nga xittewoo boo ko defut yàlla bindal la bu baax ku xittewoo lu bon te def ko yàlla fay ko benn bu bon waaye benn bu bon bi it kat ñaari malaaka yi nga xam ne mooy raqib ak xatiit kii ang la faree ndeyjoor kii ang la faree càmmooy su ko defee su boobaa ki faree ndeyjoor moo xilif
ki faree càmmooy ki faree ndeyjoor sa wàll ak ndeyjoor li nga def ci lu baax moo koy bind ki faree càmmooy li nga def ci lu bon moo koy bind léegi nag ki faree ndeyjoor su fekkee ne ngaa def lu bon ki faree càmmooy bëgg koo bind dana ko wax ne muñal ko juróom-benni waxtu yooyu su fekkee ne diggante bi tuub na fi moom daf aji def bàkkaar ji ñi bindal ko benn bu fekkee tuub na fi ñi baal ko duñ ko bindal dara bu fekkee ne tuubu fi ñi door ko bindal nag benn bu bon mbaaxa yàlla foofu la toll ki nga xam ne kii nag moo xitti xoolu baax te def ko kooku ñu bindal ko fukk yu baax mën naa dem ba ci juróom-ñaari téeméer mën naa dem ba ci loo xam ne xamul xab maanaam bakkan dafa am bakkan boo xam ne amaaratu bi sooy la yàlla nga ko mesal mi ngi mel ni suuf soo xam ne dafa bon dafa am bu ko defee bakkan bu baax bi nag comme suuf soo xam ne fii itam dafa tey barka alquran ne wal balil tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbi wala si xabata la yaxruju ila nakidan mu ne bakkan suuf su baax si gàncax gu baax lay génnee gu naat waaye suuf su xonaat si du génne lu mooy gàncax goo xam ne gi go xonaat lay doon mu ne yàlla borom bi tabaraka wa taala nag dafa bind ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha ku bu xam ne def na bu rafet dana am fukk yu rafetam bu ko defee bi mu waxee loolu yonent ne ko yow sama borom dollil suma xeet su ko defee yàlla daal di wàccee masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanaabila wa fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin yàlla ne ñi nga xam ne dañuy dundale seen xalal ci yoonu yàlla mi ngi mel ni benn pepp boo xam ne saxal na juróom-ñaari gub bu nekk def téeméeri pepp loolu mooy kilo juróom-ñaar fukki kilo loolu mooy benn kilo bi juróom-ñaari bëri ko kon bu ko defee bi yàlla wàcce alquran jooju yonent del ne rabbi sit ummati yow sama borom dollul suma xeet wi bu ko defee alquran dellu wàcc ne ko man sallati yuxridu laa qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu ad'aafan kasiiran mu ne ko koo xam ne mi ngi dundule di ko def ci yoonu yàlla dana ko fay te dana ko ful bu rafet ba ci juróom-ñaari téeméer yonent ne yow yàlla dolli suma xeet wi bu ko defee yàlla daal di wàcce alquran ne ko innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaabin yàlla de ñi nga xam ne dañoo muñ di jaamu yàlla bu leen di fay ga danay bëree ba du lu ñuy kontu fay fab rek di leen jural yonent daal ne waaw fi ne moom doyal naa moo yërëm xeetam doomu aadama nag jëmm la jëmmi doomu aadama bu ko defee ne mu ne xul waxal ne ina nii naka man hadaani jubal na ma rabbi sama borom ila siratin jëm ci yoon mustaqim wala aji jub de man jubal nañ ma jëm ci yoonu jub diinan mu nekk diine xëy man di jub diine ju jub ji mooy jan midata ibrahim diine yonente yàlla ibrahima hanifan mooy aji jeng wala diine yàq yi mooy tax daanaka hanifan di aji jub rek ndax loo xam ne fa jeng te bam jengee diine yàq yi la ban kay diine ju jub laaw wa ma kaana nekkutoon min musrikiina ci xéefari ci way bokkaale yi moo tax ibrahima jamono boo xam ne yàlla tudd na ko rek dana wax ne nekkut ci xéefari dana ko dàqal ak bokkaale yonte yàlla ibrahima jël na xalalam lépp mu jox ko ay gan ba desewut dara jël doomam ku mel ni yonte yàlla ismail di ko jaamoo yàlla ba yàlla ci boppam moo ko jotee am xaaf ca aljana yonte yàlla ibrahima jël boppam
sànni ci safara sa ndax jamono ba nga xamee ne yàlla ngi koy séefar yaa ngi koy sànni ci safara sa te Jibril dikk ci moom ne ko ndax xam nga soxla kuñ takk bam teeg ñi fab la sànni ci safara koo koy xam nga soxla waaye ba Jibril waxee dikkee ne ko xam nga soxlaam daf ne ko buy ci yow de xaw mu ci soxla mu ne ko bon nga ñaan sa borom mu ne ko xam gi ma xam li ma nekkee xam gi ko xam doy na ma juru ma di ko ñaan kon kooku bañu toon ku ko sànni safara la waaye bañ ko sànne ca safara la yàlla ne yaa nooru kuuni bardan wa salaaman nekkal safara ta nga musal Ibrahim moo am ca gàncax gu tooy xepp ci biir safara sa ak meññeet yu tooy xepp ñor xem muy lekk na ko neexe ak ñoo xam ne ñoo dikk wéttali ci safara sa te yëgul lu ko lakk loolu mooy musal ak yàlla xol waxal ne inna salaati nak suma julli wa nusuki ak suma jaamu yàlla mooy lu mel ni wàccu haj wa ma yaaya ak suma dundu wa ma maate ak suma dee laa ñeel na yàlla rabbil alamin borom bi ne fii de laa sarika déer aji bokkaale woo ñeel ko wa bi zalika ci loolu umirtu lañ ma digal yàlla amul ko mbokkat ci ay turam amul ko mbokkat ci ay meloom amul ko mbokkat ci ay jëfam xamam gi sax bokku ko kenn umirtu digal nañ ma mu ne waanaa man awalul muslimina maa ngi jël bi nag jullit ñi moom yonent yàlla Muhammad man ngaa ñàkk a dégg weddi wala nga xam ne tanaaxut weddi xante nga mel ni alxuraan fa weddi xante su boobaa nag mbugal far la ca fekk parce que yonent dafa wax ne man sanna sunnatan hasanatan
man sanna lahu sunnatan sayyi'atan fa alayha wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati yonent mu ne képp koo xam ne dafa sunnaal sunna su bon maanaam tëddal fi yoonu bon di xool nit ña bañ topp ca di ko jëfandikoo xam nga yow man nga faa ñàkk nekk waaye yaa tëddal yoon wa ba ñuy def lu bon di jaxaw su boobaa nag yow bàkkaar boobu kay def bàkkaar ba mu xam du ne fa lay wàcc ay lay teg bàkkaar bu xem ni bàkkaar ba mu def te loola bon yow defoo waaye nag yaa tëddal yoon boo ko def kon kay léegi xen nañ la bàkkaar boo xam ne bokkutoon la nga defoon loolu mooy man sanna sunnatan sayyi'atan ba tey loolu dem na ba tey toujours rek nit ki lam bokk fay feeñ ca la muy wax boo demee ci ñi nga xam ne ñi ngi weddi tarixa sufiyanke yi bokk na ci liñ layee mooy man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa radd yonentu dafa wax ne képp koo xam ne suñ mbir mi sos nga ci mooy suñ diine ji sos nga ci loo xam ne bokk su boobaa dañ la koy delloo duñ ko nangu ñu ne nag lu mel ne tarixa bi ni ki tarixa tijaan ñu ne dafa sosu gannaaw yonent bi kon bokk ci bon dañ koy delloo waaye jamono ba may wax ne man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu yow mi dégg arab bu ne maa laysa minhu waaw maa huwa minhu na li ci bokkul waaye bu sosee loo xam ne ci la bokk nag su boobaa loolu dafay daal di dugg ci maa huwa minhu moo tax na gis naa ko ci bind ku sos loo xam ne parce que loolu dañ ko jàng feneen ci alquran ci hadis yonentu dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne sos na yoonu baax yoo xam ne ñu ngi ciy xaw ba ñu bëri di ci xaw mu ne kooka de xam na yoolam ay yoolam képp ku ca toog kon bu fekkee ne Cheikh Ahmad Tidiane moo sos yoon wi ne la bés bu nekk na nga wirdo jàng téeméeri laa ilaaha illallaah jàng téeméeri astafurlaah jàng téeméeri salaatul faatiha ci takkusaan boo guddee nga wóosi fa jàng jawharatul kamal te ñetti daal yëpp julli ci yonent bi la julli ci yonent bi moom boo ko seetlu ku ko gën a bëri sax amul su ko defee mu dellu ne la astafurlaah ba tey astafurlaah si laa ilaaha illallaah wal xew ak laa ilaaha illallaah ba tey nga jàng ko yii yëpp mu tënkal ko ci ay waxtu te yàlla xam na ne bukratan wa asiilan bon yàlla foo ko digle te defut ko muy farata te ba léegi Cheikh defu ko muy farata kum neex jëlul kum neex baax la ñàkk koo jëlit du la tere nekk diir du la tere nekk jullit kon suma ila rabbikum topp jamiin seen barmatikum seen delluwaay fa yéen bi ko daa leen solo bi maa ko ca la nga ne ko tax taalifoone di wuute wax wala si mooy yàlla mooy ki nga xam ne jaalakum def na leen xalaa ifa ngeen xalaa fi ifal ardi génne xalifaay suuf xalaa ifa jamoo xalifa la war a maa yëkkati na baadukum leen seen foo ko baadu ñu kaw leen na darajaatin ay daraja de maanaam yàlla bindul nit ñi ñu yem da nga gis koo xam ne dafay xam xalal yu bëree bëri yoo xam ne ku te bëgg a dégg di mën ko gaa dimbale xam na koo xam ne daraja lay xam ba fu mu joxañ ñi dagg xam na koo xam ne yooyu xamul ci dara li yow li wogum pour mu natt leen fii ma ataakum ci lim leen jox bu la joxee xalal yàlla fa lay natt rek ci alal bi su boobaa fexeel ba di ci dimbale ñi nga tane bu la joxee daraja xamal ne yàlla fa lay natt ci sa daraja ba xam nag jëjëf ndax xam na koo xam ne fu mu joxoon rek ñu daal di ko dagg am na ñoo xam ne ñu ay millions moo leen topp waaye na woon naka moom la ko doon aji jéggale la rahimun aji yërmande di moom yàlla ci boppam def na doomu aadama yi ñi xalifa ci suuf doomu aadama bu ñu nekk xalifa la ci yàlla doomu aadama ju ci kanam suuf nag aadama yàlla defoon na ko xalifa muy ci suuf
mooy abul basar yàlla bind ko def ko xalifaam alquran nag ñaari jaam ñi rek la tudd ne xalifa yàlla lañ mooy ku mel ne Adama ak yonent yàlla Daawuda ñooñu nag ci mbiram baatin ba leen yàlla tuddee xalifa ci suuf dañoo tiit ba moo tax tudd Adama wi benn xaraf taxaliwutoo ke moromam ba tey tudd yonent yàlla Daawuda benn xaraf taxul ke moromam ñoom ñëpp dañoo tàqali ko ngir ci daangaay ci nekk xalifa yàlla ci kaw suuf